réew mi def ko ci àdduna bi def ko ci nit ñi waaw def ko ci ñëpp waaye waaw ñi bëgg bu nangoog ñu nanguwul ñëpp daal yal na leen yàlla defal jàmm waaw ñi d'accord ak ñi d'accordul ñu kontaan ak ñu kontaanul yal na yàlla def jàmm ci xolu ñu jullit yëpp ak ñi dul jullit waaw ñu ne rabbi Ndiaye maa ngi ziar maa ngi delloo si yaram waaw lépp a ngi dox alhamdulilah ngeen def ak coono yi alhamdulilah Ban démb gis nañ président yéen wax de waaw président kay nee na moom. andi askan wi. jàkk-jàggoog. corona baa ngi noonu yéen a ngi noonu. waaw déet waxul lool de. déet dugal seen bopp waxul lool de. tere nañ lii. nit ñaa ngi kaas. la mu leen doon tere. mun leen waaye mi yoon waa ngoog rek. déet loolu la wax. mais noonu lañ ko mën a tekkee rek. da nga naan noonu ngeen ko mën a. xanaa da ngaa duggul yow ci réseaux sociaux yi wala. déet man damaa jàkkaarloog Macky Sall lu mu wax. waaw mais man nag xam nga. kon li mu wax dafa koy vocal yónnee ñu ko. waaw. dafa toog ci télé bi wax ko. waaw léegi ñu déggee ko noonu. néewul kenn jàkka jàngoog néewul kenn damaa découragé dafa wax ne. waaw lii ak lii ak lii ak lii def nañu ko gis nañu lii ak lii ak lii lay jur lii ak lii mën nañ ci wàññi mën nañu teggi suñ tànk nañ ko def waaw léegi nag keneen ku ko jàngatee neen tamit. jànge woo ko comme ni ñu ko jàngatee. ñu ko waxee rek laa ko jàngatee. moom nga revue de presse tamit. non man revue de presse c'est rendre compte fidèlement ce qui est écrit. même su ma ko jàngatee woon neneen te ñi journaux yi bind leneen nit loolu laaj. Ndiaye daal fi mu ne Sénégal daal may leen woy woo mat. woo mat mbaam. ñun la kenn xam luñ bëgg. c'est que mënoo leen a tere wax boo mënti indi. dinañ wax. mais ñàkk xam liñ bëgg nag mi ngi tàmbale ci ñoom yi jiite réew mi. waaw comment tu peux comprendre Sénégal am 8 cas 0 décès ñu tëj école yi Sénégal toll ci 19 décès 104 cas ñu tijji école yi. waaw. non mën a comprendre loolu. waaw mais mooy ñàkk xam liñ bëgg rek. non vous savez que ñu est-ce que ñun Sénégal lañ xamul lu mu bëgg. déet ñi ñu jiite ci boppam ñoo xamul luñ bëgg. ay sénégalais lañ. peu importe. c'est que sénégalais moom lañ nit ñi xamul lan la bëgg moo tax ma may leen wombat mbaam. wombat mbaam boobu noonu bu Youssou Ndour bi dafa gars yi téléchargé déglu ko soo waree ci mbaam mi ñu tax mu war ko nga wàcc ko mu ne lu tax nga wàcc. waxatee ngi Youssou Ndour daa moom wombat mbaam Youssou Ndour fekk léebu jàmbur mu def ko waaye nga naan wombat. waaw moom moo tax léeb bu siiw rek. mais daal ci gàttal. mettre na ku ne devant ses responsabilités. ñi ne dañoo bëgg a jaamu Yàlla ñu tëj leen jàkka yi. ña ko wax xel nangu na la ñu wax parce que nit mënuñu am lépp yàlla. waaw donc tëjil na leen ko. marché yi moom bul sonn ñi ci gën a sonn mooy ñun population bi. xam nga comme li nga xam mënoo def omelette te tojooy nen. donc toj ne nen mais li mu toj daa ëpp donc delloon na ne place am tëjaat na marché te tijji na marché yi. mais pour autant. nañu góorgóorlu ba liñ doon bañ ba tax ñu tëj marché ak jumaa yeeg jàkka yi ñu góorgóorlu ba bu mu am rek. en tout cas daal ku ci nekk fa nga xalaatee nii mën nga fa nekk xeex fa corona bi daan ko fa na nga fa nekk mais en même temps nga respecter consignes yi c'est très important. day fekk nga gëm feebar ba pare. dugg naa ci Facebook bi gis benn boy bu bind président def ci photom daal ci def RIP ban ko woowee enquête ko dafa ni loolu day signifier reste infiniment au pouvoir. au pouvoir reste infiniment au pouvoir. mooy RIP. en tout cas daal nañu ñaan yàlla sàmm ñu yàlla defal ñu jàmm bu baax a baax. gis nga Ndiaye bala avant ñuy tëj oto yi. ni avant ñuy tëj waaw oto yi kii que nit ñi mënuñoo génn. dañoo njëkk a tëj école yi. école yi moment bi ñu tëjee école yi ñu bari dañoo génn Dakar ñu baree bari ay élèves ak ay étudiants yu bari dañoo génn Dakar bala ñu ko ubbi nag le 2 nañ jëmee xool ba naka la ñuy def pour élèves yooyu ak étudiants yooyu naka lañ mën a def pour dugg ci Dakar jàng ci problème la de. waaw c'est vrai mais élèves yu bari ñu ngi hors de Dakar. xëy na dina neex a lijjanti parce que boo dee élève wane luy wane ne élève nga école sàngam ngay jànge waaw dinañ la war a may autorisation nga ñëw jàng ci. doy na waar loolu nañ ci bàyyi xel. moom carte scolaire est-ce que mu ngi am ba tey. ñun de ba ñuy jàng daan nañ ko am carte d'identité scolaire. waaw day am kay. carte d'identité scolaire normalement day am na luy war a wane ni yow mii élève nga wala étudiant nga fii ngay jànge mais daal booy yu bari. tampon bu directeur bi wala bu professeur bi nekk wala bu proviseur bi nekk ci. xam nga dañoo toll jamonoy ruuj booy yu bari ruuj yi nañ te su ne école ubbiwaat nañ dañuy jàng si xam nga ruuj yow. xam naa ruuj waaw booy yi dañoo ruuj. ñu bàyyee ba yegg ruuj. xam naa ruuj ji suñu bàyyee ba yegg ruuj suñu bàyyee ba yegg ruuj yow. baan sama ex mooy sama seytaane. xanaa say tool la ñuy bàyyee ba yegg ruuj yàlla musal.
sama ex mooy sama seytaane. ruuj la ñuy njëkki avant ñuy bay dëgg bëri day tur moo tax ñu ko laaj rek ma xam ne kon li bisu yàlla takk kon nag ci laa dëgg ruuj mooy bale tool ba mu set rek waaye baan yooyu garaawul waaye fi ñu toll ci corona gi la ne wuy ma sama ex mooy sama seytaane gi waaw dé waxal gaa yi fi ñu toll ndaw dé mu tàngoon na de waa ji ak jabar ji njaay waa ji ak ex jabaram bi fi mu nii fañ tolloon mooy takk na beneen jabar mais xelam mi mag ca keela ne ak problème bi yëpp mu ab dund ak kële yëpp njaay daal dafa mel ni ndaw si mooy seytaane déglu ko am njaay bi ñëw kii boo ko defaatee wax na toog seen kër bu mu ñëwaat fi trop 4e fois bi ci la ñëw sama mag bi woo ma téléphone ni ma sa soxna si de mi ngi fii si buntu néeg bi moom nijaayam neen dañuy jël si bagage fekk ko dama génn ma ne ko war a buñ xalaat dara maa ngi ñëw fekk nijaay ji taxaw si buntu néeg bi ma dégg sama yaay naan ko ay yow comme que da nga ñëw pour arranger kay ñëwul papaam mi ngi fii waaw nijaay ji ni ba ma ñëw sax nuyoo ma arranger indi ma fi juróol ma leen ku muy dóor affaire yooyu noonu nag génn bagage ci dem man ko nuyoo ma génn li génn suñu kër ñu di passé man moom ñu songo fa nijaay ji porté ma plainte ñu yóbbu ma gendarmerie te ndox si maanaam moom ba ñu xamante boobu fekk na ñaar ñëpp ay élèves lañu certes mu njëkk ma am liggéey ma liggéey na ma doon def formation professionnelle maanaam ñu wax ma wan ko vocal yi yëpp problème yi fu mu commencé yëpp après ci ma commandant bi wax yow lan nga lan décision da nga yëg tey sa soxna wala lan da nga bëgg arrangé wala lan ak ñu jaar yi tëb moom koy fase naka ba pare fase naka weer lay dee yaayam yónnee ko ay facture pour nekk bañ xaalis soxna si ma lekk ko te pourtant billahi daan jël fekkee bind ni ma dama fayal ko jël ma dama fayal julli bu ma ñëwee xaalisam dërëtuma ko ci la yàlla xam na ko tout dëkk ñu jaay tëb fase naka moom koy fase naka ba pare man ko fase naa noonu la sëy bi tase te fi un mois soxna si toppaat ma gannaaw di daw mois boobu nag y avait des problèmes entre suñu famille ak seen famille même du temps ma lijjanti problème bi du question dama la bañ ne même du temps ma lijjanti problème parce que mënuma xëy suba dem rek xëy suba ñëw te seen waa kër dama yóbbu gendarmerie te ñu ñoonoon ku la yóbbu gendarmerie boobu la sama famille yëpp la doon wax même du temps ma yéem a fexe lu ma arrangé loolu ba pare après ñu àndaat bu ma demee ba arrangé loolu ba mu sotti ma ñëw si soxna si commencé di wax ak moom soxna si rejeté ma ni ma léegi gis naa góor bu baax gis naa lii gis naa laa mu baax ñu dem ñu toogaat ci teg ay 6 mois ma dem ba nga xam ne aussi xam nga rek bëgg ma di dugg si yeneen parce que nit boo génnee si say di génn keneen mooy loolu bëgg ma aussi di dugg si ay njaaloo yooyu noonu ma ne xaaral foog ma sax soxna ma ne balaa may sax soxna xaaral ma jéem a récupérer ki nga xam ne mooy sama yaay doom moo gën a yomb ko mooy sax par soxna foofu bëgg ma dugg si yenn détail ma dem foofu noonu fekk fa yaayam papaam waxtaan ak ñoom papaam wax ma ci rafet ni ma dama admiré parce que nit boo defee erreur reconnaître sa erreur et tout ça yedd ma ñoom it def na ko waxtaan jigéen la baam baale ngeen waxtaan man laaj li ma xelal ki ndaw si da moo yor cagalu guyam lu mu wax rek noonu la ma ne ko anam mo dafa génn bu ñu na waxtaan ak moom su guddi gi ma woo yaay téléphone ni ko waxtaan nga moom yaay ni ma waaw ma ne ko lu wax mu wax ma dara lu leer ma ne ko anam paas ma ko yaay ni ma tëdd na ma génn dajak ndaw si tëdd ba te yaay bi moo ko tëdd tawul fi une semaine ma dem beneen soxna takk beneen soxna soit wala moom teel a takk tamit parce que j'ai des sentiments envers ki nga xam ne mooy sama yaay doom ba ma takkee soxna ba léegi laa wax ni ça fait presque ay 4 mois 5 mois yi mais billahi wallahi talaahi ndaw si dafa mel ni dafa posé wu sama biir xel may ci ma tàqale ko dafa posé wu sama biir xel carrément mënatuma ko fàtte man maay tëdd sama soxna pour ma tëdd sama soxna damay imaginer kanamam moom billahi pour mën a tëdd sama soxna xamul lu mu def la man xaw ma mbëggeel xaw ma lan la damay tëdd ba guddi 2 heures du matin ñu bokk ko damay tëdd ba guddi 2 heures du matin ma yeew ak couvre-feu bi ne wallahi la ji dem ba seen ginnaaw fenêtre di déglu kan lay waxal téléphone kan lay waxal téléphone damay dem ba paas muy liggéey di xaar mu wàcc may xool fan la jaar ak fan la jaar ba ndaw si yóbbu ma si gendarmerie ma koy topp ba ndaw si yóbbu ma si gendarmerie billahi wallahi porté ma si plainte nii naa ko bàyyi di ko harcelé yooyu noonu mënu ma retenir sama bopp parce que Seydina Mohamed bu fi génnoon léegi romb tey romb suñu buñ kartee ma topp si kanam xool fu mu jëm te du ma mën a téye sama bopp damay dëdd ba guddi dama xam dañ nekk si moom tellement ko damay dem ba seen buntu kër ñu ñaar sayantoowul damay dem ba seen buntu kër dama koy woo fekk ñu communiqué ma dem ba seen buntu kër fekk ba si salle bi la fanaan seen salle di déglu di xool ku muy communiqué keroog dama dégg muy wax ay wax sa tey ma toog jooy yaay wallahi taalaay mooy si yegg damay imaginer moom kanamam dina am satisfaction si sama soxna man bi nga xam ne moom laa tak si farta yàlla sunnaas Muhammad ma xamul nag loolu ba am
wala loolu mbëggeel la wala lan la moom soxla woon rek seen conseil quoi waaw bu fekkee dëgg def la bu fekkee nit mën na ma si dimbale ma parce que sama soxna si xam naa bu yëgee lii moom xam naa ne man nag moom du demee noonu waaw te man maa ngi sama soxna bi si kër gi billahi rek takk sama soxna mais li may expliqué yëgu moo ko sama soxna la billahi wallahi tallahi man xaw ma daf ma liggéey man xaw ma ba xam li ma tay la xam wala ma tay jéem naa ko opposé ba sonn mais mënul nekk dama bëgg rek ngeen dimbale ma rek am na ko mën a dindi loolu wala am na ko mën a dindi sama xel ci loolu mu dimbale ma rek parce que bëgguma aussi sama soxna di ko yëg mais am na ko am na lu mu jeexal de contact la moom mais dafa bëgg ñu xelal ko man de sama xel mu gàtt mooy na dem ñaan lu ji ndax lii tayu ko waaw doy na waar de fekkee li mu wax exactement noonu lay demee noonu la koy noonu lay demee tayu ko obsession am na obsédé ci nit am na mbëggeel am na mais lii folie la min nit tamit am na ci de yooyu yëpp am na ci mais dégg ma lii folie la yow déjà 2 heures du matin nga génn dem te taatu fenêtre koo xam ne yërnu ki nga xam ne yow nekkatoog moom ku muy waxal ak lu muy waxal buñ ko analyser yëfu du yëfu nit mbëggeel yow jaay mooy li ma lay wax rek déedéet am na yéen tant que jaawale wuñ kook ak ndof maraat dafa kiisu kaña la de kenn xamu fu muy bon d'accord mais kii maraat kiisu kaña la mais gis nga kii na dem ñaan lu ci jigéen am na benn attitude bi bu ko amee wala benn fit bi bu ko amee ak yow rek am na fu mu jóge soit am na lu mu la xamal baa mu am lu mu la mënal yow kii kan moo koy ñaan ki amee donc man li ma gëm mooy mais bari yenn saa nga dem ci nit sàkku ñaan fekk femme ba nekk ca kër ga ndengeñ ko ndengeñ boo xam ni sa waay ñaan may ñaanal waaw non d'accord naa mais xam-xam fu ne lay jógee baax na bëgg na dem ñaan lu ji parce que kii li mu def tayu ko doy na waar de te gis nga bu moytuwul dina yàq sëyam neel benn deuxièmement mooy comme André da koy yàq góor aussi dina koy def jigéen di nga am jabar mu leer na kii nii awul yoonu toog nga dem def ko loo xam ne day tax mu toog yàlla dogal mu dem parce que ñaankat moom lu mu mën di ñaan yàllaay dogal yàlla dogal mu dem mais même bu demee fu mu mën di nekk lañ ko def tax na du fa nekk ci jàmm mais lu def la nga xalaat ni lu la ko def la est-ce que baan laaj na ko mook femme bi maanaam fuñ mës a jaar ak lañ daan dund ak yooyu yëpp pour mën ko nettali non mais dégg mais yi ko buñ koy def duñ la tàggu fañ koy defee doo ko avant mu koy takk ne dégg ko démb nee na fanaan rek la deful kër ndaw si fanaan est-ce que amuñu doom avant ñuy sëy am nañ doom avant ñuy sëy et puis li gën a garaaw gis nga nit ñi c'est-à-dire mbëggeel ci la déparé dem ba mu yàgg am ko trahir morom c'est que te gis nga sëy yi genre sëy tout le temps ca début ba mbokk yi dañuy bañ mais ndax amul mën-mën goo xam ni femme bi tamit mën na koo mën femme bi mën naa mën a togg wala mën naa am tamit ay feemi femme bi la femme bi tamit waaw wala mën a fóot wala mën a paase fay ma femme bu njëkk ci sëy mooy toog ci sëy waaw mais mooy fen bi njëkk waaw loolu moom jigéen ju la ko mënalul waaw munta sëy comme melul noonu jarul sëy yoo xalaatoon ni femme bi daa mën a root da fay na 8 fois femme bi xalaatoon ni dafa mën a root wala mën a ay boyal ay ànd ak ay yéen xalaatu leen yooyu ay kii yooyu xam naa ndax daw sa bari bagaas ndogu wala yooyu yéen xalaatu leen ko jàppal li ma lay wax ñi mën root dëgg ñi mën taaj ndogu dëgg waaw ñi mën cuuraay dëgg ñi toog ca kër ga mën a solu dëgg waaw ña nga maternité génnaguñ génération la kuy gën di jóge ku mujjee judd rek gën a jóge kon ñi mujjee judd ñoo gën a garaaw ñi dégg naa dëgg non jeeg ji nangu waaye non jeeg ji dañu dépassé ñu doon a màgget kon comme genre Ablaye Diop yi techniciens yi génn dans 2 ans ci école yi waaw ñoo leen di déboulonné parce que leen di jàng leen a raw dëgg la ban lu xew ci diggante Aminata fii ak 2 ans Matar da lay dépassé sa élève waaw Matar kay passe partout parce que yow sama genre ñoom papa yi bu ñu daan dem reportage nagara la ñuy gàdd premier jour ñun lii la ñuy enregistré premier jour bi jamono mel noonu premier jour bi soo ay déggee Matar di poser question bu ko wax ma xaw Njaay ni ma kii kal la man ko kii de sama benn boyolu ma kii de mokkal mbar ko la yow ma foofu kay Matar passeport ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi koy béggee bu baax élément bii nag moom moo ko jël bii deewaale ñëw ndaw sii moom mais en attendant waa ji na wuti ku ko ñaanal ay mbokkam jugal ko mu dem ñaan te jàpp ci jabaram nit di nga ko mën a bëgg te bakkale waaw nit di nga ko mën a di nga ko bëgg mais bu seeni jikko àndul waaw mën ngeen a doxaanante 100 ans mais bu ngeen sëyee rek mu feeñ mais génn naag ndaw si xaw ma mooy li ma la wax rek bëggante nañ moom d'accord nañu mais seen jikko bokkul baan gis nga sëy bu ci yenn problème yi commencé feeñ waaw bàyyil rek mu dem bu ngeen ñëwaati tamit yooyu bàyyil mu day ñëwaat day feeñaat corona bi ka contact amee rek ka communauté da ciy topp ci diggante Aminata mi ak Ali Diallo lan moo ci xew kër yi ñëw xumbu bàyyil kër yi te jëm ci kër yi la d'accord
xam nga bee ci kër yi la mais kër yi Sénégal kër yi ci boppam ñu wax ko kër yi xumb na lool Ndiaye gis nga kii nii Aminata mii waaw mooy ñaan ngir yàlla ak yonent bi ak sénégalais yi ñaanandoo ko ak ci doole yi koor gi ak lépp et tout di ñaan Ali Diallo mii mu dimbali ko ngir yàlla ak yonent bi juróom-ñaari at mi ngi koy saraxu ni ko na koo fase Ali Diallo bañ léegi nag da ko indi ci rajo bi di ñaan di sàkku ndimbal pour ñun ñaanandooloo ko ñun ñaanle ko. kon daal fii jigéen lañu góor lañuy fitnaal. waaw fii jigéen lañuy fitnaal. waaw génn na ku nekk ki dem na depuis 7 ans ku nekk dem na yoonam mais Ali dañu ko du ko may baat kenn xamul lu tax déglu ndaw si lam dund ak moom. man la Aminata Fall dëpp Géejawaay marché Njaareem waa ji ma doon sëyal nag moom it Ali Diallo lu tudd sama sëy ak moom nag fu ne jaar naa fa ak moom ci métit avant sëy bi di am ndaxte samay famille bëgguñu woon man damay sëy moom te yàlla rek tax xoolu ma ci moom alal te boobu amul dara pompis la doon liggéey te taxalaatu kër bu ma indi première cadeau bi yaayam am benn tantam ñoo ko indi yoru ñu benn 50 000 benn 50 000 dara topp ci keroog sama mag bi taxaw ñëpp taxaw ne duñ ko jël ndax kii xale la ñu ngi koy indil ay 50 000 ma ne ko jël leen xaalis bi xëy na lii mooy sama wërsëg te man bëggiwuma ko alal dama ko bëgg te yàlla rek tax te seeni seeg moom ndax dama ci bëgg doom yu baax toppewuma ko dara ñu def ci tappak simple mu am sama taaw muy góor te opéré ma bu mu juddoo dañ maa opéré waaye yàlla def na samay famille mosuñu maa seetaan ma nekk ñu ma daan taxaw xale bi bu mu juddoo turalu ko deret mu nekk naqar boo xam ne métti na ma sama xol bi ma di ko muñ loo yàlla jàpp ne rek am ndax dama lépp rek bëgg am doom yu baax may muñ ñuy demaat di sëy ba yàlla defaat na amaat beneen doom bu góor kooku sax au moins rëccale na tural ko deret waaye su ma amee ëmbee du jënd ordonnance du ma jox garab du ma analyse du ma def écho bu ñu bindalee ordonnance hôpital dama naan leen su ma eggee du ko jënd yàlla di defaat mu dox ba ma ëmbaat ci muy sama doom bu mujj bi ku jigéen gi paracétamol bu 100 francs jëndal lu ma ko ci ay 10 heures ci guddi laa ko woo te ko sama biir bi day metti tey mënumaa fanaan si néeg boobu mu ngi luyee suñu ginnaaw kër ma dem tëdd suñu kër mu ne ma ñëwuma taalewuma tëdd di nelawam ba mat bi dikkal ma ay 4 heures du matin ma yee sama magu yaay bi ne ko tante man ne damay sañe mu ne ma lu sañe ma ne ko waaw mu ne ma jógal ñu dem hôpital ñu yeewu 4 heures du matin oto amul ci mbedd bi keroog sama benn doomu ndey bu yore Njege Njaay moo tombé juste mu ñëw fi moo ma teg si Njege Njaay bi yóbbu ma hôpital Roi Baudouin bi laa accouché sama mag bu góor boobu moo ma yóbbu hôpital ku ma bokkal ndey ak baay lépp moom la ba wax hôpital dañ doon laaj ndax kii mooy jëkkëram bañ julli fajar sans nga ñëw ki la ko woo téléphone ak sa jabar am na doom mu rus naan damaa foogoon ne day caaxaan rek waragul am doom heure bi lii la ci toll tey la may baat du ma sëy góor boo xam ne yërëmuma dimbaliwuma amul mu benn njëriñ dama bàyyi sonn naa li may dund ak moom man ak yàlla rek a ko xam te sama yaay expliqué ko lépp li may dund ak moom mu ne ma kon yaa ngi doon dund ak moom li ma ne ko waaw keroog jour tudd ba du doom moom boobu du xaram bu mu ko tëral turalu ko deret mbokk ni ñëwoon ci tudd bi keroog gàccee leen doon rey ñu ne ñoom suñ xamoon ne ni kii du rey xar ñoom ba ñu ñëw ñu lijjanti xar mais nan ngay juree say doom bu ñu juddoo mënu leen tuural deret ndax nit ko bon hôpital ba may génn dama ne sage-femme bi dama ko kompaloo moom ne ko dimbali ma ngir yàlla ne ko na jënd garab yi bu jëndul garab yi du génn parce que su ma génnee du ko jënd ndax maa ngi miir mënumaa taxaw sage-femme bi ne ko jëndal ko garab yi mu soog a génn mu soog a jënd xaaj bi si des jënd ko bi ma ñibbisee si kër gi la ko benn cousin wam jënd ma expliqué ko kooku jënd li des ma ne ko nag tey laa la suur àdduna àllaaxira tey nga may bàyyi di ma bàyyi ne am lu ma mën a bàyyi parce que man du ma nekk góor goo xam ne amul lu ma njëriñ yërëb mooma amoo njëriñ metti na ci xol dund naa moom lu metti daanaka mariage bi mu wax nag ne am na ko damaa xëy un jour rek mu ñëw indil ma kayit ma ne ko lii nag mu ne ma daa am benn liggéey bu ma wut te liggéey bi danañ ne boo amul certificat de mariage doo ko liggéey ma ne ko certificat de mariage boo koy def doo ànd ak sa jabar mu ne ma jaru ko lii laa ci am te biñ demee maison de justice mu indi certificat de mariage lii laa ci am moom daal xaw ma doole la may jaay xaw ma lu may jaay ci këru àdduna waaye ku ma ci dimbali te yàlla rek tax te dimbali ma ci ginnaaw yàlla yonent bi yéen laa ci yaakaar gisuma yaay gisuma papa gisuma kenn ku ma dimbali sonn naa ci jigéen ñoo xamante ni toog nga 7 ans bay dugg sa 8 ans
man mu bàyyi ma am lu ma lew mu ma gën a lu ma am sama dund xaale na ma dimbali li lay war a suuli mu may ma sama baat te yàlla rek tax. xanaa ni xanaa pare mais waaw 7 ans. sëy amu fi ci l'islam amu fi ci yoon. mais yow ay kii di ñaan baat mayeguñ ko nga ko ay. xam nga lan la dañuy ragal ëllëg si biir ñu dugg ci sëy ñu topp leen ci yoon ma ne la. bu gisee jëkkër na dem sëy. moo gën baat amatu fa. pour 2 raisons am na diir boo xam ne ci l'islam boo ko toogee yoroo sa jabar sëy amatu fa. certificat de mariage bi mu ko ndil bu dee li mu wax dëgg la moom waa ji bu ko yóbboo ci yoon faux usage de faux la ñu koy toppee. moo tax na dem sëy dara du ci jib. dara du ci jib. xam nga ñàkk xam say droit day tax par exemple ñu bëree bëri di ragal keroog maa ngi dégg benn commissaire di ko wax mu ne normalement alkaati bu civil la bu ñëwee ne la diw la war na la wan kaxtam buy wane ne alkaati. waaw. mais sénégalais ragal ak di gëstu ak bañ ku leen tu sonal ak bañ wax ju bari mooy tax li leen dal di leen dal kii nii wóor na ma ne lii ma ko wax conseillé nañ ko ko. xamal nañ ko ne ko sëy bi ci l'islam amatul. xamal ko nañ ko certificat de mariage bu yoon constaté wul même bu fekkee sax dafa waroon am certificat de mariage ci yeneen conditions yu tege ci yoon normal lay jaar. donc na dem sëy. man de bu mu fi toog di xaar na dem sëy. c'est que gars yi c'est que nag Sénégal nag dafa bari yàlla ma ko dafa bari jigéen ñi am nañu sonn de. trop lu ma jaaxal. waaw muy sëy yu compliqué yii. waaw mooy gën a yàgg. muy day yàgg. tey que xoolal kii li mu wax. am doom tuuraluñ la deret. waaw nit ñi ñëw ci ngénte toog di xaar xarum tudd gisuñu ko. ñaar moom foofu la ko nga accouché war a génn hôpital. nangul jënd ordonnance dem ca fal sage-femme bi ne ko wax ko ne ko bu jëndul ordonnance yi du fa génn. mooy fàttali nekk waa ji tamit wax nañ ko pour passeport no jël na ko pour jël version mënu ko aw ma jotu tontu ci lii. mooy fa su bëggee bis bu amee jot rek na ñëw te dafa am ñoo xam ne maanaam da ngay fekk jigéen ku jongoma jàng ba yegg université wala yaayam digul ko ci kër ga defar ko ba mu baax mën a ci kër ga mu doon jongoma ne ci koñ bi nekk vrai jongoma góor ñëpp bëgg ko mu dal ci loxoy genre Ablaye Diop déedéet non mu dal ci benn ay loxoy Dame Mbaye non peut-être pas ci loxoy mu dal ci loxoy Dame Mbaye wala Jebel Ndiaye ñu caxate ko dafa am ñoo xam ne kenn dootu ko bëgg voilà dañuy yàq jigéen maanaam jël jigéen yàq ko. am na loo wax ci suuf loo xam ne mën na ko wax ci kaw. mën ma ko wax ci kaw li ma la wax loolu mooy réponse bi la. waaw jongama ci bopp la. waaw. jongama bu ne surtout góor gu koy yàq wala góor gu koy defar war na koo xam. mais du ko xam. gars yi dañ ay trafiquants de personnalité. jëlee benn doom ngénte woo. waaw du am ñaar. waaw c'est ça déjà da ci xoolal non nee na waxoon naa ko fi sooy doxaan jëlal photo bi téye ko nii man bi ma koy doxaan nii la meloon. bi ma ko takkee. ba sëy moom 1 an ba mu am doom xool ñaari photo yi. loolu la xale yi naan yokku cere dolli ñeent. waaw su photo bu njëkk bu mujj bi su gënee baax photo bu njëkk bu mujj bi maanaam photo ba nga ko doon doxaan su fekkee moo gënoon normal photo ba bi nga ko takkee ba mu am doom. xamal ni liggéeyoo photo yi léegi daa am filtre waaye. non avant dëggantaan ak ñu dem ministère de la santé nañu dem allo président. non suba ak jàmm. non